mbokk yi suivre les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci xibaar dañu koy doore chroniqueur Abdou Nguer ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal moom Abdou Nguer nag jamono ji ginnaaw nag mu mel ni rek bii mooy deuxième fois wala troisième fois ñi koy wóolu ca kanamu yoon moom Abdou Nguer jamono ji nag daal nañ koy wóolu ñi nga xam ne ñoo di waa section de recherche ñoo ko daal di convoqué moom Abdou Nguer mu di rek altine moom Abdou Nguer altine midi lañ ko daal di convoqué foofee ca section de recherche mu war a dem daal di wuy ji mu mel ni sax déggoon nañ kii di Assoura Fall di wax ne moom dossier ba juge bi daf koo dàqandi waaye nag mu mel ni rek dossier bi càmbaraguñ lépp jamono ji nag la ump Sénégal yi moo di kii di Abdou Nguer lañ koy woowee mu mel nag digganteem ak Assoura Fall jeexagul benn yoon moom Abdou Nguer jamono ji nag ñu daal di koy wolu li nga xam ne moo di lundi moom Abdou Nguer moom war a daal di wuy ji moom Abdou Nguer yemook li nga xam ne moo di 14 avril 2025 mu Abdou Nguer chroniqueur bu Sen TV ñëpp ràññee nañ ko lool ci télé yi nga xam ne dafay nekk di fa amal ay chronique waaye itam saa bu nekk rek ñuy dégg muy attaque régime bi fi daal di nekk moo di rek Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Abdou Nguer daal kon jamono ji mën nañ ko daal di xaarandi fi nga xam ne moo di ci section de recherche ba xam rek lan dafay daal di jëlee moom Abdou Nguer